rabbi sahli sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci ñaareelu jotaay bi ci koor ñu ngi woon ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ak koor. bu ñu demee ci ay mbindam leeral na ni koor mbir la moo xam ne jullit bi dafa war a xam ni mu koy defee ngir mu mën cee jëriñu. mu wax ne anna sawmu laysa mujarradan bi imsaakin anil akli wa shurbi wal jimaai. woor du rek bàyyi lekk rek ak naan rek ci bëccëg gi ak mboolem yi doo koor, waaye koor ndekete jëmm ji yëpp a koy def ginnaaw bu ci ab xolam jiitoo ak yéene ju rafet. fuqaha yi wax nañu ne koor weeru ramadan bu teroo ñu ne weer wi feeñ na suba la koor gi tàmbali, ci guddi googu lay tàmbali sax. jullit yëpp mën nañoo fas yéene woor weer wi yëpp, maanaam guddi ko njëkk gi boo fas yéene woor weer wi ñëpp, benn yéene boobu mën na laa yóbbu ba koor gi jeex te du aju nga koy beesalaat. ndax weeru koor day war weer woo xam ne woor ko toftale ko dafa war. gépp koor goo xam ne toftale ko dafa war benn yéene doy na la ca, mën na la caa yóbbu. kon jullit bi bu amul benn ndog-ndog ci biir weer wi rek benn yéene boobu yóbbu na ko weer wi jeex. bu fekkee nag dafa am ndog-ndog ne dafa tawat, wala bu fekkee jigéen la mu am ngànt, la mu tukki boo xam ne da ci bàyyi koor gi, bu ñëwee bay eggale koor gi dafay beesalaat yéene ji. waaye bu amul ndog-ndog benn yéene boobu doy na ko ba koor gi jeex. yéene nag moo jiitu ci mboolem ibaadaat yi. yéene moom mooy wëñ gi, pas-pasu wëñ gi. sëñ Musaa Ka nee na kuy ñaw fasoo wëñ ga mboros ma jagadi. kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. sëriñ bi wax ne suma siyaamu fantabih lam yanxasir fi adamil akli faqat laa taxtarir. koor na nga xam ne ajuwul rek ci bàyyi lekk rek ak bàyyi naan rek. nee na bul waru mooy nekk ci mbir jàpp ne nii nga koy defee nii la te du nii. yoo xam nga wal iyaazu billahi da nga ca jeexal sa dund te du bari njëriñ. mu ne nag is rubba saimin ma al jamaa laysa lahu fihi siwal majaa. nee na bëri waa na ko ànd ak mbooloo mi di woor, nee na amul ca kooram googu lu dul ab xiif. bul fàttee abonné. fa sawmu an yasuuma kulla udwi. sëriñ bi ne koor daal mooy cër yëpp dañuy woor an kulli ma yufdi fatan li sahwi, ba benn cër du ci jàdd ba jëm ci loo xam ne dana la indil njuumte ba sunu borom tabaraka wa taala di la ci daan. fal tumsiku an nadarin ila al haram wal masyi wa sam'i lahu ma al kalaam. kon mboolem juróom-ñaari cër yi, bët yi, nopp yi, làmmiñ wi, tànk yi, loxo yi, leen lu ci nekk day woor ba juróom-ñaari cër yëpp mat. kon woor boo ko defee xool li ngay wax li ngay wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni koo xam ne doo bàyyi waxi caaxaan, doo bàyyi waxi mbóosóor, sunu borom amul sa soxla ci sa xiif ak sa mar. te bokk na ci sunnay koor itam mooy tandiku mbooleem wax bu amul njariñ ci bëccëgu weeru koor. donte sax du wax bu la indil bàkkaar, waaye wax bu amul njariñ rek dana bokk ci li nga xam ne day wàññi sa yoolub koor. waaye tamit sàmm say bët, sàmm say tànk ba bul ci dem ci benn majlis boo xam ne majlis saqaawa lay doon ci biir weeru koor. loolu bokk na ci liy tax sa koor baatin ba mën a baax. kon wa kullu fikratin radiyatin, ba ci bépp xalaat boo xam ne day xalaat bu suufee sax nee na da nga ciy góorgóorlu bu baax. kama taraktukum aklan wa shurban, comme ni nga bàyyee lekk gi ak naan gi nga war a wone ginnaaw mboolem jëf yu ñaaw yi ak xalaat yu ñaaw yi. ndax kat sunu borom la mu wax ci alquran la'allakum tattaquna joojee dama ko farataal ci yéen, mën naa am ngeen amee ci ak ragal yàlla. mooy dana la tàggat ba bu koor gi jàllee mu am jikko yoo xam ne koor gi dana ko desal ci yow ba nga ànd ak moom ci at mi yëpp ba koor fekkaat la ci. sëriñ bi wax ni koor itam tekkiwul ni boo waree ba ngoon rek mboolem lu la rawoon ci lekk ak naan da nga koy dabu. laa tuksiru suhura wal futura, bu leen baril xëdd ak ndog waxtu siyaamikum fa tahrum ujur. nee na loolu dafay wàññi yoolub koor. id kullu man malaa badnahu taam wa aksara shurba alayhi wal manaam fa innahu maa al bahimati stawa isfaatahu xayrun kathirun wa tawa. képp koo xam ne da ngaa feesal sa biir ci ñam ak ndox, nee na loolu dana wàññi sab yool ba dana la yemale ak bàyyi ma yi. nee na boo wooree lépp loo xam ne dana diisal saw yaram ba tere laa jaamu yàlla, ba tere laa naafila, nee na loolu da nga ko war a watandiku. ndax weer la woo xam ne da nga cee war a profité ci ay ibaadaat sa kem kattan
ndax niñ la koy fulalee ci weeru koor amul wenn weer wu mel noonu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis yi bari nag képp koo xam ne taxawal nga naafila ak lu mu néew néew imaanan waxti saaban te nga def ko rek ngir gëm yàlla rek ak sàkku tuyaabam sunu borom dana la jéggal say bàkkaar, dana la ci fóot ya jiitu ak ya mujj, waaye itam dana la ci yëkkatil say daraja. kon bu yàlla dogalee bàyyi la fi nga dund ba fekkee chehru ramadan loolu xéewal gu rëy la goo xam ne ëpp naa sàggane. moo tax sëriñ bi ne an dikri rabbihi wa yadda'i siyaam wa huwa laa yaxwi fatilan fil qiyaam. loolu dana tax jullit bi woote na dafa woor te fekk lu toll ni fatil amu ko ca koor ga. loolu yàlla nañ ci yàlla musal. akay ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. mu jeexalee aazana allahu min alxuruuri wa kulli ma yadurru fi duhuuri. ndax nit bu fekkee dafa dugg ci ak jaamu yàlla xam la ko ci sunu borom sant tabaraka wa taala mu bàyyi ko xel, loolu day doon farata ci moom. moo tax koor ginnaaw yéene ji nga xam ne mooy farata ak moytandiku yiy dog koor, yooyu mooy ñaari farataam. yiy dog koor ci lekk ak naan ak lépp loo xam ne dana jaar ci jaarukaay yi doomu aadama am ba jàll ci ak boleem, moo xam dafa jaar ci bakkanam, moo xam dafa jaar ci ay bëtam, moo xam dafa jaar ci ay noppam bu jàll ci ak boleem, loolu dafay yàq kooram. moo tax ba ci njàpp sax dañuy wax ne yow mi nga xam ne yaa woor boo tolloo ci gàllaxndiku ak sarax na nga ko bàyyi xel, ndax gàllaxndiku ak saraxndiku lu ci jàll ba egsi ci sëg boli loolu dafay yàq sa koor, dafa lay indil nga fay bés. loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. mbooleem xeet yi nga xam ne tamit bu ko nit ko noyyee dafay jàll ci biiram, mais ni xeeti yenn parfum yi, yenn cuuraay yi, yooyu tamit daf koy moytandiku ci bëccëgu weeru koor. ndax loolu loo ci yëg ni am na lu jàll ba ci sëg boli rek dafa lay indil nga fay koor. yi nga xam ne moom nga dul fay rek mooy yi nga xam ne yow jëfuloo ko, lu mel da ngaa jaar ci aw yoon ñuy liggéey lu am poussière wala yu demee noonu nga sentir ne am na loo ci noyyi ba mu jàll ci sa bëli, loolu moom dañ la koy jéggal. moo socc boo doon soccoo am lu rëcc jàll wala ngay wax weñ lu mel noonu luy naaw sarax jàll, yu mel dañ la koy jéggal. waaye parfum bi nga xam ne yaa ko laal, cuuraay li nga xam ne yaa ko taal, wala li nga xam ne yaa ko def ci say bët mbaa say bakkan nga yëg ne jàll na, loolu moom da nga ci du waral kafaara, waaye dafay waral nga fay bés. lii waral kafaara ci koor mooy nga dog ko te tey ko te amoo benn tawil boo ko teg. waaw yaa ko dog te tey ko te dara amul wenn lënt wala ko tax a def, kooku moom da ngay fay te kafaara itam dala ciy war. kon yéene ak moytandiku yi dog koor mooy ñaari farataam. ay sunnaam bokk na ca. bul fàttee abonné. boo wooree ba ngoon nga teel a dog sa koor. dañuy bëgg gaaw a dog ci koor bokk na ci ay sunnaam. bu fekkee dog nga waxtu dog jot na, waxtu dog jotee nga dog sa koor. boo lekkul naanu lu itam koor gi moom na nga ko dog. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daan na digle ñuy dogee tàndarma, benn tàndarma wala ñetti tàndarma mu tóol. sallallahu alayhi wa sallam indi na ko ci xadis yi. bu tàndarma amul ndox ñu dogee am ndoxum ñuul. loolu itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. ñu bari dañuy bëgg café mbaa attaaya ba nga xam ne bu ndog jotee loolu rek la ñuy daal di song, waaye tam mbir mu nekk nga teg ko na ko sunna jàngale. loolu tam lu am solo la, te mooy ñu dogee tàndarma bu tàndarma jàppandiwul ñu dogee ndoxum ñuul, donte benn guux nga ci am mu dog sa koor rek baax na. su ko defee nga doog a song ya ca des. waaye tam bokk na ci tamit taxiiru suhuuri, yéexi xëdd mooy fi nga xëddee ak fi fajar di xaree mu bañ a soree lool, nga bañ a xëdd tëdd lu yàgg fajar doog a xar ñu doog a salaatu. loolu la ñuy bañ. boroom xam-xam yi nee nañu daal fi ngay xëddee ak fi ñuy salaatoo na nekk rek diir boo xam ne mën nga faa jàng lu tolloog fanweeri aaye alquran yoo xam ne da nga koy jàng mu leer. waaw moo tax ñuy faral di wax ni fi nga xëddee ak fajar di xaree lu gàtt jàng fa ab sindiiri bu leer dana fa xaj ñu doog a salaatu. kon taxiru suhuur googu tamit lu ci am solo la. xëdd nag tasaxaru fa inna suhuuri baraka, xaddis yi indi nañ ko. xëdd leen ndax xëdd barkee ngi ci. jullit yu bari nag dañuy wax ne ñun mënuñoo xëdd waxtu woowu daal mënuñu koo lekk, te fekk xamuñu ne xëdd tekkiwul ni mooy da ngay lekk rek, da ngay yeewu rek daal di teg ndab li mel ni ab suñ mbokki séeréer yi. waaye xëdd benn tàndarma boo ko sexee xëdd nga. benn tàndarma boo ko jëfandikoo loolu xëdd la, boo ci yéenee xëdd mooy xëdd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xëdd barkee ngi ci. kon
lu mu xat-xat rek waxtu woowu suñu jógee wut dara jëfandikoo ko muy sunna xëdd soosu loolu tam lu am solo la. wax na ci beneen xadis ne suñu koor ak kooru waa ahlu kitaab bokk na ci la leen wuutale jëfandiku gi ñuy jëfandiku waxtu njël loolu tam wax na ko. kon mbokk yi loolu ñu bàyyi ko xel bu baax ba ñetteel sunna yi ba ko ñetteel mooy ginnaaw gaaw a dog yéexi xëdd ba ko ñetteel mooy tandiku bépp wax boo xam ne amul njariñ comme niñ ko junjee léegi. kon mbokk yi loolu ñu bàyyi ko xel foofu rek la ñuy yem incha allah ci suñ jotaayu tay bi bu ñu delsee incha allah ci kàttanug yàlla danañu tabbi ci téere yi nga xam ne sëriñ bi bind na ko jàngale ci lislaam mooy yi nga xam ne da cee jàngale fiq ak tasawuf ak tawxid ak yi nga xam ne tawxid doo nga la ci jàngale ak yoo xam ne fiq doo nga la ci jàngale incha allah danañ ci indi suñu kem kattan. ñi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala lépp lu ñu fi waxte mu jub mu boole ñu yiw wi lépp lu ñu fi waxte jubul ñu ngi koy jéggalu di ko jéggalu jullit yëpp di ñaan suñu borom tabaraka wa taala defal ñu koor gu ñu nangu te may ñu ak jàppandal ba ñu woor ko comme ni mu ko bëggee wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.